salaamaaleykum sama mbokku abonné yi maa ngi leen di ziare bu baax a baax di leen baal àq te di leen baalu àq te di leen wax rek yal nañu yàlla may koor jàmm ñu jeexal ko ci jàmm. Doon ñëw rek doon def benn leeral bu ndaw maa ngi jéglu bu baax nag doon nay baax toujours ñuy def yenn vidéo yi di ko def ci wolof. waaw tey nag bi moom dama ñëw rek doon leeral ñaari jumtukaay yoo xam ne war a xarala yoo xam ne dañ leen utiliser ngir suñu kaaraange ci kër yi. bu ñuy wax xarala yooyu nag dañ koy wax ci lu jëm ci wàllu melax bi ak dënn bi mooy mbiru suñ borom yi lan moo ñu ci musal parce que yàlla nag ay mbiram moom daf ko yor rek di ko sànni doomu aadama yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ñoom ñooy xool nuñ ci génnee nuñ ci aare seen bopp. waaw loolu nag ci loolu doomu aadama yi dañoo defar ñaari xarala yoo xam ne daf ñuy mën a aar ci yàqu-yàqu yoo xam ne day jóge ci dënn yi. léegi nag ñu amoon tey paratonnerre ak parafoudre. bu njëkk bi moom mooy paratonnerre moom lan mooy njëriñam. paratonnerre lii njëriñam mooy daf ñuy fagarul daf ñuy fagarul ci li nga xam ne mooy yàqu-yàqu yi nga xam ne day jóge directement ci dënn bi ci dënn bi ci foudre yi ci loolu la ñuy fagarul. ci lan lay fagaru mooy ci kër gi lay fagaru moom buy aar day aar kër gi moom paratonnerre loolu la bind nii en français. bu fekkee ne ñi dégg français moom du am problème mais ñi déggul français ci wolof rek mooy day ñuy fagarul ci yàqu-yàqu yi nga xam ne day jóge direct ci kii nu traité ci dënn yi. léegi nag bu ñëwee ci parafoudre moom day wax ne benn xarala moom it wala benn jumtukaay bu nga xam ne daf ñuy fagarul ci yàqu-yàqu dënn yi nga xam ne day dal ci biir ci biir bâtiment yi di dugg di yàq télé yeeg yu demee noonu loolu la ñuy télé yeeg ventilo yeeg lépp loo xam ne rek day jël courant ci kër gi ci loolu la fi ñuy aaral moom lay wax ni moom day protéger lépp loo nga xam ne rek ay appareil la ci biir kër gi. waaw moom loolu moom lay aar moom parafoudre. ma baamuwaat ko rek paratonnerre moom day aar bâtiment bi loolu la bind nii day aar bâtiment bi ci lépp lu nga xam ne dënn la parce que am na këru dénk yoo xam ne boo ko yoree wala yenn kër yi bu ci foudre dalee rek day tàkk parce que doole yi bi muy àndal mooy courant bi muy àndal ak yooyu noonu moom mooy taal bâtiment bi. léegi nag fii ñu amaat beneen kii bi beneen parafoudre bi moom daf ñuy aar rek ci li nga xam day aar rek appareil yi nga xam ne moom nga utiliser ci biir kër gi moom rek lay aar. waaw léegi nag moom lan mooy seen différence lan moo leen wutale nag mooy kenn ki tey jii des fois paratonnerre mën nay intercepter bu fekkee dafa intercepter lim intercepter rëcc am lu ci rëcc parce que wóorut parce que mën ngay jàpp dara mu am lu ci rëcc léegi li ciy rëcc nag moom la parafoudre di jëlaat di ko évacuer. waaw maa ngi jégalu bu baax a baax ci leeral yi. waaw am yéen rek doon leeral mais c'est que wax moo yombul et puis ngay jël langue boo xam ne du sa làkk boo xam ne moom nga juddoo di ko leeral ci làkk bi nga juddoo. waaw maa ngi jégalu bu baax a baax. Tu peux me répéter ce que tu as dit? Répète ce que tu as dit dernièrement. D'accord. Le paratonnerre protège contre les impacts directs de la foudre qui sont dangereux. Le tonnerre, lui, est simplement le bruit produit par la foudre et ne cause pas de dégâts physiques. Voilà pourquoi on installe des paratonnerres. Merci beaucoup. Avec plaisir.